ñëpp xam nañ ne Macky Sall li mu teg nii du dem. léegi nag lu dul dem. kenn du la ci mën a jàppale. waa PDS ñoo asaaloo seen bopp ñoom. ah bon nit ñi dañoo amagut seen jot ñoom ñu yaakaar ne dañoo am ndam. billahi PDS. Karim ne woon looloo ko desee victoire boobu noonu mooy ñu reporter élection présidentielle yi. am na ko tegaat lépp si yoon. waa léegi am na ko reporter nañ ko. léegi na ñëw. Karim Wade bu duggoon Sénégal nii mu bari mu néew dina am ñu ko tàccu. li mooy avant ñuy reporter élection yi. mais na ñëw tey buy ñëw bay ba mu ànd ak mu sol casque yi bu sinon gars yi dinañ toj ñel bi ak xeer. Sénégal gii ma Karim Wade kay rey na boppam politiquement nag laa la wax. waaw parce que li mu def nii Sénégal mais moom dafa fàtte ne 25 députés yi mu am ci opposition la ko jëlee dafa adressé wu ne opposition la. dem ànd ak opposition radicale bi fi nekkoon mooy ñoom Karim ñoom Sonko ñoom Déthié Fall. fexe ba enregistré wu fa jëlee fa 25 députés 25 députés yooyu mu bëgg a ñëw jox ko pouvoir bi. ba noppi di gëm ne moom opinion baa ngi ànd ak moom ba léegi. xamuñu politique joxu leen ko dañoo def commission d'enquête parlementaire dem assemblée nationale après proposer. non ñii kay li ñu def seen wàllu gi ñu doon woote nekk wàllu Macky la tudd. nee nañ sama bopp ma la gën a. non wàllu xam nga wàllu lañ tuddee seen bopp. mais wàllu Macky la. wàllu Macky PDS léegi wàllu Macky la seen intercoalition boobu intercoalition wàllu Macky dolli Macky ñoom ñooy dolli mandat. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye waxtu yi ñu mayoon jeex la tàkk ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw li may tàggatoo daal mooy Sénégal moom ak loo ci mën a dégg dëkk la boo xam ne dañoo miin démocratie xam nga loo xamut gis nga am alal ba mu yàgg nga ñàkk ko da ngay mel na dof boo ko ki nga xam ne musta xam alal boo ko doylu ko ci fekk du ci fekk kenn Sénégal dañoo yàgg ci démocratie miin démocratie dëkk ak démocratie suñu demee ba mu yàgg ñu jékki-jékki rek maanaam aw ci yoonu démocratie boobu ñu xamoon mu teqali koog ñun loolu dafay jafe te gis nga Macky Sall dafa am lu mu xam. Sénégalais yi dañoo doyal ci moom doyal goo xam ne maanaam benn fan man dafa am lu ma mas a dal maag Pape Alé Niang mii dama ko woo téléphone naan ko ñuy waxtaan ma naan ko Macky Sall de defe naa booba 82 jours laa ko wax. ndeke man damay wàññi Pape Alé di wàññi. mam ñaari fan laa yokkal Macky rek mag Pape Alé na ma waaye yaa ngi ci yokk ñaari fan 80 ci des ma ne ko yokkoon yaa ngi wàññi mu ne maa ngi wàññi de bis bu set damay wàññi ma ne ko man pourtant man it bis bu set damay wàññi Macky Sénégalais yi dañoo wàññi li ko fi deseeg ñun pour mbir mi jeex di ko wàññi ba mu des 23 jours pour ñu mu may ñu daal nga xam ne Macky Sall dootuñu jiite Macky Sall daal di jékki-jékki rek ba cee yokkaat maanaam 9 mois am yooyu mujj bëgg a yokk nag nga xam ne lu diis gan la ci sénégalais yi parce que maslaa gi yëpp mooy jàppoon ne la 25 ci la Macky Sall di jeexal donc dolli googu moom na ko teg ci suuf parce que mënut a nekk. deuxièmement mooy askan wi maa ngi leen di woo guddi yi nu toll taxawu réew mi moo jot. gis nga Coupe d'Afrique. waaw bi ñu ko jëlee amul kenn ku toog naan non man kenn woowu ma man kenn liwu ma ñëpp a jóg parce que dañoo gëm ne ay sénégalais lañ te tey réew mi moo am ndam. gis nga ndam loolu Sénégal amoon maanaam défaite bu ko gën a rëy mooy bëgg a dal réew mi mooy président bu fi mën a toog def say dëbbal ba tëdd ci palais bi di jël ay décret di leb ci turu réew mi di def lu ko neex te moom moo def ay pexeem ba falu fi président li ñu ko booleeg moom mooy ñun ñoo ko daan fal mu nekkal ñu ci palais bi. tey nag bu ma nee fal boppam rek kon ñun béyee boobu ñu xam ne daanaka dem armée la ñu tollal mooy nekkatuñu le 25 suñu date la boo xam ne loi Sénégal moo ñu ko jox comme ni mu joxe Macky Sall nag ay décret rek ni mu ko joxe mu nekk ci palais bi di fa fanaan. noonu la ñu moomee le 25. gis naa nag du ma koy def lu bari sax kilifa diine. wax ba noppi ma ciy teg leneen lu dul noona waaye gis naa ku naan jihaad jeex na dégg nga. ku jihaatut nag ñun jihaatuñu woon. ñu bañ a woote jihaad aussi. waaw non man woote wu may jihaad de. dama ne. ku jihaatut jihaad. mooy xareb lislaam ak ay yëfër. dégg nga moom moo jël baat bi. looloo tax ma koy corriger rek dafa jël baat bi moom wooteel ñu lu ñu wootewul. xam nga boo ne jihaad jeex na jihaad mooy bi yëfër yi. di xañ nit ñi diine. ay jullit taxaw di xeex ak yëfër yi dégg nga bu dee loolu rek mooy jihaad loolu jeex na
dégg nga waaye nag taxawu sa réew dégg nga ak aar sa réew loolu musu fee jóg te du fi jóg te ak encore une fois fi kenn wóotewu fi jihaad duñ ay terroriste duñ ay jihadiste duñ ay intégriste duñ yooyu dégg nga li am mooy Sénégal dafa am lu fi am mooy clause d'éternité loolu bu waroon naa ko wax fàtte naa ko clause d'éternité boobu Macky Sall waxoon ci loi bi xam nga Allemagne bi ñu defee guerre mondiale ba noppi nazi yi mooy ñoom Hitler dañ tooñ goo xam ne dañ ne lii duñ ci delsiwaat ci àdduna ñu ne cause bii nañ ci d'accord ne dootu amati ci histoire àdduna ñu daal di koy def loi jël loi boobu wutalaat ko beneen loi muy clause d'éternité defar ko ne lii mooy caabeem tëj nañ ko amatul ci àdduna ku ci mën a delsiwaat di ci waxaat Macky Sall bi Abdoulaye Wade sonalee nit ñi ak 3e mandat dafa dem Allemagne leen seen clause d'éternité bi ngeen defoon aal leen ma ko ñu aal ko mu ñëw def ko ci loi Sénégal bi ni maanaam mbirum mandat diire mandat yokku mandat wàññum mandat maanaam nekkatul lu ñuy wàññi ko waat di ci waxaat ci les ci suñu àdduna loolu nag la Macky Sall xëy ne maanaam malgré que loi bee ko wax tam moo ko ci def dafa xëy bëgg koo dindi bi mu ko bëggee dindi nag askan wi nga xam ne ñun dañoo jàpp ne dañoo am àq ak yelleef ci biir réew mii ñoo taxaw ne ko lii lu fi amee ñàkk am googu nag ñun ci anam sëriñ bi laay waxal ba tey de anam gu pacifique lañ ko bëgg a defee mooy sol suñuy baylaat sol suñuy grand mbubb sol suñuy laay dem ba ca place yi taxaw non à 3e mandat non yokk mandat Macky Sall bëgguñu nga def lii bu ñu paree dem ca kër ga. coow yi ciy ama ko su néew nag bu dee sëriñ bi daa yaakaar na ñun dañuy jihaat mooy ay gendarme ak i police yuy taxaw ne du ngeen fi dajaloo ci suufu Sénégal soo xam ne fi lañ dëkk duñ fi dajaloo. ci loo xamante ne gis nga Baye Laye ak sëñ Touba ak El Hadj Malick ku ñu nekk sa maam maanaam kenn mënatulaa def jàmm. ku la bëgg a def jàmm da ngay bañ. loolu rek mooy suñ problème bu ndaw. ak président Macky Sall. waaye jihaat jeex na fii jihaat amu fi. kenn jihaatu fi kenn woote wu fi toole xare kenn yoruti ngànnaay kenn jënduti jaasi kenn jënduti armée te encore une fois sëriñ bi laay ñun woote wun ay jihaat ba nga naan jihaat jeex na bàyyi laay jihaat na ko. jërëjëf dégg nga kon loolu dama koy indiwaat rek parce que dafa yomb rek ñu ne non ñii fitna xëy na ci ay mots la rek. waaw mais ñoom ñëpp jàmm la ñuy wut. Cheikh Bara li may indaale loolu da cee bokk. ñoom jàmm la ñuy non cela veut dire que le fait que ñoom ñu mën a dem ci sëriñ si. di leen wax waxu ñii dañuy woote ay xeex. ñii dañuy wootee rey. ku ne am nga droit jàkkaarloo sa njaboot ne leen bu ñu wootee rey. bu leen dem leeral gi baax na ci mais aussi day tax rek nit ñi xam ne waaw leeral gi baax na ci mais aussi ñu xam ne sëñ bi miinalu ma sama bopp kilifa diine wax ba pare ma ciy dellusiwaat mais damaa xam ne rek moom na ma ko yàlla jéggal ba na ma ko baal waaye dañ koy façonné jàmm ji la woon dañ koy façonné woote rek non xam nga boo woote bàyyi laay moom boo gisee li ñuy sol nga xam ne lii jàmm la ñuy woote waaye ay nit tamit doo leen fekk ñuy def li ñuy def ba noppi nga bëgg leen a tudde turuwun doonu